jërëjëf maître Massokhna Kane waxtu wi ma ngi jeex léegi dernière question rek mbirum troisième mandat yow nga nekk kilifa ci réew mi nga bokk si ñi nga xam ne aussi nit ñi jox nañ leen cër dañ leen di déglu yow boo doon xelal président Macky Sall ci lu jëm ci ñetteelu candidature ndax gis nañ ne ay jegeñaaleem ñoo ngi ko ci jiñax ci troisième candidature te ñi nga xam ne am nañ lecture xam nañ ne du loo xam ne mën naa jural réew mi jàmm su jéemee ñetteelu candidature yow lan moo ci sa xalaat. li ma ci mën di wax en tant que sénégalais nekk avocat depuis 40 ans donc juriste citoyen bëgg jàmm ci réew mi nekk mag aussi fekke lu bare li ma mën a wax mooy la morale comme le droit aussi bien sur le plan moral ndax wax yi ko jiitu yi président wax yépp ak lim ni moom la def pour verrouiller constitution bi ni la morale ni le droit ne permettent un troisième mandat nit ñi nag ñu ngi wax ay troisième candidature mais man dama gëm ni président ñi nga xam ni ñoo koy wax waxu troisième mandat dañu koy dugal li mu waroon def mooy ba mu waxee waxam ja mu waxoon ba pare ak li nekk ci constitution bi leer nañ li mu waroon mooy fexe ba organiser élection yu normal moom mu dem toog bu bëggee dellu si waajaat dellu si parce que am na droit bu jeexalee ñaari mandam dem toog ba ñu fal keneen bu kooku passé moom mën na duggaat ni damay laaj loolu am na ci droit parce qu'il est jeune aussi donc bu ma doon mbokkam de wala ma nekk conseiller loolu laa koy wax. constitution bi kon mayu ko yow en tant que juriste. ah non ci sama lecture naan mayu ko. boo ko doon conseiller parce que gars yi dañuy wax ay deuxième quinquennat xam nga loolu affaire yu njublang la affaire yu tappale la kenn waxul deuxième quinquennat wala deuxième boo defee 7 ans benn mandat bu 7 ans def beneen mandat bu 5 ans muy ñaata mandat la. 2 mandats du ñaar. 2 mandats consécutifs. waaw lan la loi bi wax nul ne peut faire plus de 2 mandats consécutifs waay loolu. waxul sax durée. waaw waxul durée loolu kay ku dul juriste sax xam nga ko c'est une question de bon sens ku dul juriste parce que. même amul interprétation. non amul interprétation possible amul interprétation yi fi tappale la gis nañu la députée ki xam ni ci ñoom la nekkoon. Aminata Touré. qui est courageuse Aminata Touré li mu wax assemblée leer na moom dafa interpeller ministre de la justice te li yëpp nett lay mujj de yàlla na doon nettali bu rafet mais ñëpp xam nañ ñu du affaire ay quinquennat ay septennat déedéet affaire ñaari mandat la ñu wax yu tegaloo ñaari mandat yu tegaloo kenn amul droit def du ko ëpp loolu kay leer na. loolu leer na nañ. d'accord mais maître ñi tey bu ko président jéemoon tey Sénégal. lu fi am rek il est responsable. Oui coow lu fi am rek il est responsable. mais ñi njort na ko Wade defe woon. coow am ci c'est lui qui était responsable. mais ñi njort ne dañoo bëgg a fexe ba yàq dossier Sonko pour mu bañ a bokk ci élection présidentielle 2024 incha allah. loolu ban gis-gis. loolu mën na nekk parce que. kuy seet sax ni moom lay niru parce que candidat potentiel yi fi amoon yëpp noonu lañ def fexe ba éliminer leen kii moom buñ ko mënee éliminer danañ fexe ba du bokk waaye nag yàlla rek moo fi nekk te ku gëm yàlla la moom. waaw ku gëm yàlla la te gëm nañ ni yàlla mooy fal jullit bu nekk war nga xam ni yàlla mooy fal ku mu ni sa nguur jeex na ku mu ni jeexagul waaye nit ñi nañ gëm yàlla. d'accord jërëjëf te xam ni lépp yàlla la. voilà jërëjëf maître Massokhna Kane kon nga tàggoo ak mbokk yi. waaw di sant ñëpp di gërëm di wax ni yéen journalistes yi seen liggéey dafa am importance parce que ku nekk ngeen di tàllal seen micro nit ñi wax sénégalais yi nag ñoo war a am dégg-dégg parce que réew mi ñun ñëpp ñoo ko bokk te gis nañu réew yi ñu wër ni mu mel ni muy tàkke te li ci ëpp troisième mandat moo ko indi jéem a
defaraat constitution bi pour génne 3e mandat te loolu wax dëgg yàlla nguur jarul réew yooyu ni mu mel nañu fexe nag ñun Sénégal comme dañuy wax ni Sénégal c'est particulier ndax nitu diine yi fi nekk et tout nañu góorgóorlu ba réew mi bañ a tàkk kenn bañ ko taal te gëm nañ ni affaire u 3e mandat mën na taal réew bi ñaanuñu ko mais mën na taal réew bi voilà. jërëjëf maître Massokhna Kane mu nekk avocat ñu ràññee ko lool ci réew mi mu nekk tamit njiitul SOS consommateur di ñaxtu askan wi ci seen dund ak seen nekkin.